Sénégal réewu teranga la ba tax na boo dalalee ay gan sa kër dañ ko war a yëg dañu war a toog fu nooy. sa néeg nag mooy fi ngay dalloo war nga ko mën a décorer nu mu la neexee am sa lal bu yand bu am classe say bagage nag dara du taxawaalu ndax am naa armoire bu yaatu. sama bërëbu liggéeyukaay nag dama fi war a nekk à l'aise di toog lu yàgg sama ndigg du metti lépp lu ma soxla nag nekk ci table bi te neex a jot. di mën classé sama dossier yëpp te dara du ma réer. kon nag lépp loo leen soxla ci sa meuble kër wala mobilier bureau da nga ñuy seet si fii ci Alba Trading. Alba Trading mu ngi nekk Sébikotane boo jógee Dakar jël péage bi sortie 12 bi ngay génnee boo jëlee TER bi nag mu gën a yombati. Maestro on the beat. Ville de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Quais Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Douglefi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Éclairage public. Un Dakar mieux éclairé, plus sûr et plus économe en énergie. Grâce à l'éclairage LED, notre ville brille de mille. Je rappelle qu'il y a plus de 300 lieux publics à Dakar. Donc, quand on parle d'éclairage public pour la ville de Dakar, c'est un marché clientèle, ça veut dire un marché que la ville lance sur 3 ans d'un montant de 15 milliards. Donc, ces 15 milliards couvrent l'éclairage public, couvrent le pavoisement de Dakar pour les fêtes de Noël, et couvre aussi les feux tricolores et couvre aussi d'autres initiatives de la ville, comme cette initiative qui consiste à mettre quelques centaines de lieux publics au solaire. Et là, quand nous quitterons la cathédrale cette semaine, nous serons sur la mosquée de Dieuppeul et nous serons aussi sur la mosquée d'Unité 13 au Parcelles Assainies. Et pour cette année-ci aussi, nous comptons mettre d'autres sites, donc des lieux de culte au solaire, en l'occurrence la grande mosquée de Dakar, la mosquée Massalikul Jinan, la mosquée omarienne ainsi que la mosquée des Layènes à Cambérène. Grâce à ces initiatives écologiques, l'installation d'énergie solaire dans les lieux de culte et éclairage public, Barthélémy Diaz a aidé l'État à économiser 3 milliards de budget. Ensemble, marchons vers l'essentiel. Maxit, c'est ta nouvelle appli tout en un qui te permet de tout faire sur une seule et même application. Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger la super app Maxit. Pen app pour l'EP, Pen app pour Miep. Orange. ci bëri feeñante gubi moo ñu saaf di la jox ca warte Meoulalia dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Lalia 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 Lalia. Un produit Cosedi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 au Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout
tout le temps. Waouh! Une bouffée d'oxygène pour les enfants. Parfum Bébé Rose, une large gamme pour enfants. Sans alcool nak amna Laura de Explora. B01 Brat Fontana Lulu Kate Mousse Spider Spoop Pub Tom and Jerry and Sweet. C'est exclusivement pour les enfants. Bébé Rose, xale yi ñoo ko moom. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier à carte de haute qualité fabriqués au Sénégal. Waa maman, fii du yoonu manich bi de waa man kañ laa yegg. Chérie, kuy wàllu dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Spécialiste numéro 1 ci wàllu immobilier mooy Vision Holding Immo ak Vision Holding Immo jaaxle jeex na tey ma wax leen li tax ñëpp taamu Vision Holding Immo ñoom daal seeni mbir amul fenn jaay la terrain ba noppi tegal la ci bu la neexee sax ñu tabaxal la ko waaye yéen li neexul te nag li si gën a neex mooy ak Vision Holding Immo dañoo ànd ak jamono nag am ngeen possibilité am seen terrain mbaa ngeen am seen kër te nag doo leen sonn maanaam mën ngeen ko fay par échéance ak Vision Holding Immo tout est possible xoolal lii fii rek la am jaay la terrain doxal la sa procédure yëpp doo am benn jafe-jafe si toppatoo say këyit maanaam ay këyit yu leer ngay am ci Vision Holding Immo benn la ñu fi de Vision Holding Immo ñi nekk fii ci Zac Mbao si wetu clinique Nabi en face banque Sebao wala si 78 122 02 79 ou 77 883 68 68 Vision Holding Immo une nouvelle vision pour un nouveau départ. Du 1er juillet au 30 septembre, le Palm Beach Resort & Spa à Sali vous accueille avec des tarifs exceptionnels durant tout l'été. Découvrez un havre de paix idéal pour des vacances d'été en famille. Des chambres élégantes et confortables. Des activités pour les grands et les petits. Une cuisine délicieuse et raffinée. Le tout dans un cadre accueillant et chaleureux. Profitez d'une réduction exceptionnelle de 20% du 1er juillet au 30 septembre pour les enfants de 3 à 12 ans. Pour plus d'informations, contactez-nous par téléphone au 33 939 59 99, par email ou sur nos réseaux sociaux. Amis téléspectateurs salaamaaleykum ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax donc bu ngeen ñu gisee tey xam ne ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek la ñu fi waxtaanee e-commerce xam ngeen dugalfii.com. dugalfii.com maanaam Aba lépp lu nit di soxla ci këram maanaam yow nga nekk sa kër toog lépp loo mun ci soxla ci sa àddina bi toogal dugg juste ci site bi jël seen numéro wala nga jël
article yi nga xam ne moom nga soxla li nga bëgg nga commandé ko nga toog sur place ñu livrer la ko sur place. tey suñu ay partenaires ñoo ñëw taxaw fii ku ci nekk indi sa produit mën ko wan internet yi wan ko téléspectateurs yi ñu mën a xam luy duggalfii.com lan la ñuy jaay ak lan moo fi xew donc yow mii di jënd wala yow mii di jaay sa kër a ngi nii yéen a ko moom duggal fii yaa tout. lépp li nga xam ne ñu ko soxla tey si wàllum itel mooy wàllum téléphone portable mooy wàllum woofer mooy si wàllum power bank ak lépp li nga xam mooy accompagner téléphone yi ak lépp nga xam ne accompagné télévision yi disponible na ci googlefii.com. donc lii c'est les Spark 20 yi nga xam ne moom la ñu jëgee ne. yor techno jot na yor techno ba pare di fecc techno jot na. dañ ñëw ci yu baax ñëw ci yu gën ak ñëw ci jàmmi kër yi lépp ci biir Duggal Fii site bi nga xamante ne da ngay dugg rek am li nga bëgg. moom nag tey dafa ñëw présenté ñu ay parfum yu yàng macha allah. mu nekk produit yoo xamante ni si moom lan bëgg a accompagner waale ak biir Duggal Fii tey jii ñu ciy jaay njëg moo xamante ni si képp ku koy jëndee ci boutique bi amaana sax biir Duggal Fii mooy gën a yomb. on a aussi la gamme Boussin am nañ déodorant am nañ aussi parfum. lii moom lan la lii. bi casque de réalité virtuelle pour smartphone. da lay permettre les vidéos en VR. maa ngi leen di rappeler numéro bi 77 267 20 20 wala 33 867 90 76. boo xoolee slogan bi dañ naan la biir duggalfii.com yaatu yaakaar naa ni lu waay di jaay bëgg mu jar nga koy wane bëgg mu feeñ wala communication boo xam ne bëgg nga àgg dégg ko indi ko biir duggalfii.com àndaxte. ak duggalfii.com ñépp ay nekk ci jàmm. Au minéral démocratisé. Maestro on the beat. Biram Jéeme. ma yuuxu supporter yi rek. dañuy daal di enchaîner ki nga xamante ni mooy Ablaye Grand Yoff. ana ñu bëgg Ablaye. di interprété et ana ñu bëgg Ablaye Grand Yoff. seen loxo ca kaw. Watis seen loxo ca kaw. Fatsar da ngay dem. wuy dafay dem. wuy lu bees la. fecc bu bees la. jël sa loxo bi. teg ko fii. Magay. fecc bu bees
fecc bu bees xool leen Fatsa ni mi koy defe yow da ngay dem ay wuy yaay wurat ey wurat ey teg ko ci wuy teg ko ci wuy teg ko ci waay teg ko ci ey teg ko ci waay teg ko ci wuy teg ko ci teg ko ci ey da nga dem yóbbu ko tàccu leen xale Thiès waaw cey dañuy daal di enchaîner ak ki nga xamante ni mooy l'enfant chéri de la banlieue xale bi nga xamante ni gàtt na ki nga xamante ni le chinois noir l'enfant chéri de la banlieue c'est man dama wax ba sonn ba taana yaa ngi fuy sama xol bi xamal ni su ma la bàyyee man bilaay dootuma desi man bu tee nga yéeg ci oto bu suba yaa ngi yéeg ci boto bi xamal ni su ma la bàyyee man bilaay dootuma desi man xam nga ni dama la fonk ba tax na yaa ngi fuy sama xol bi xam nga ni su ma la bàyyee man bilaay dootuma desi man bu tee nga yéeg ci oto bu suba yaa ngi yéeg ci boto bi xam nga ni su ma la bàyyee man bilaay dootuma desi man ana jigéen ñi ana góor ñi ana jigéen ñi Bébé Camara de Pikine Bébé Camara mooy way li nga xamante ni mooy la maladie de l'amour bu Alfayder loxoy ku sa xol neex sa loxo ca kaw kuy sa caabi yaay sa loxo ca kaw ana gaawi ana caabi kuy sa caabi yaay sa loxo ca kaw dama bëgg a lëmbal yow Massar kaay dama bëgg a lëmbal tàccu leen li waay kaay fii ñëwal côté bi boo leen tàccul du lëmbal di lëmbal loolu leen na magay kaay indil tama ji jege si mag tama ji Moo ba nekk caa moo ne xam na danger moo
may kon kooku yëmbu naa muñ ndaxte moom su xasee bëgg jeex na yow sa jabar ji yëmbu naa muñ sa loxo na kaw tey foo nekkoon ba mu taaj addition te teewuloo foo nekkoon tey la dimanche lu teewuloo woon ci man is ci fa ma ñëwoon dina ci man boo dee dina loo def sa fi de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougolfi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où? Vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show. Sénégal maa yëg ngeen ni Samay Show ak Sen Petit Galet édition 2024 mi ngi wàccee réew mi Sénégal a ngi neex été yu toj ànd ak ambiance ginnaaw bi ñu wàccee plage yu Malika rajaxe terrain ak apes Sen Petit Galet ak Samay Show dellu siwaat ñu ne fan la ñu jëm place du souvenir africain fii ci corniche bi dimanche 4 août ndaw lu rëy ci demi-finale bu doy waar nara tàng jër ay ku nara remporter lii entre Abdoulaye Grand Yoff Bébé Pikine, Mam Goor Rufisque, Secka Thiaroye avec les stars du moment, Momo Dia. Mia Guissé. Gauche ou à la droite, dis-moi. Si tu veux en haut, en bas, dis-moi. Le tank, voilà le 7, dis-moi. Me servir le. Sheila. Man sama sañ sa yow la. Ma belli yow la. Du kenn yow la. Ndaxte loo. Gentu gi jeex na léegi maa ngi nii di free. Ilsa. jox naa la lee. jox la lee. Moustapha Nayer. ak tartar yi ci géej. mool ba nekk jaamu ne xam nga danger. mool da nga gore. leen ko kenn nettali à partir de 16h entrée unique 2000 mën ngeen am seen ay ticket ca RFM wala ca place du souvenir mbaa ngeen woote ci 77 182 20 82. Île de Dakar, Orange, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Holding Imo, Sénégal Découverte Touristique, Dougolfi.com, Alba Trading, Sapco, Eau Minérale, c'est où?